Fodé nag Fodé moom man ak moom mun naa ne loolu àdduna loo xamante ne mënu ma ko sax wax parce que loo xamante ne nekkul lu bët gis nekkul loo xam ne bët moo ko gis nekkul loo xamante ne tamit lu gémmiñ di wax mais lu dul xol xamuloo loolu man Fodé liggéeyam bi man maa ko gën a bëgg sax waaw liggéey bi boo xoolee ni ma ko liggéey man sama kër sa meloon bi waaw kon liggéey yéene la Fodé man ak moom bi ñu nekk booy la ñuy àndal ñun ñëpp ñu bari dañoo bari woon nag temps yi ñu nekk xale ñun ñëpp ñi ngay gis nii ñun bi ñu nekk xale ba léegi la ñuy ànd ñun ñi ngay gis nii yëpp waaw mais ñun maanaam rythme bu ñu doon daw ak suñu xool lu ñu mel li ñuy waxtaanee ci biir néeg maanaam moom bokkul quoi waaw parce que ñun ay affaire waajur rek la ñuy wax da mooy dimbali ay nit ñun loolu rek la ñuy waxtaan loolu rek la ñuy nekk chaque jour waaw nan la nit nekkee si jafe-jafe wala grand bi nekk si koñ bi nan la amee xew ñun la ñuy dajale suñu 10 000 jëndal ko benn xar jox ko ñun loolu lañ doon def bi ñuy nekk ay booy ba léegi Adama kii mi duma bàyyi ma fenn ñun loolu rek lañu mos a xam amuñu sax saa yi ñu nekkee mais bu ñu nit gisee ñuy dem ñun li ngay gis si ñun ak li nekk si ñun dañoo leer ne dafa wutee waaw kon nit kenn xamul nit lan la waaw Fodé nag man dafa ma nax ba dem man dafa ma nax la parce que dafa dund ak man dëgg Fodé mosuma fàttaliku fu ñu dundee loo xamee hasard waaw Fodé dañuy am xaalis ma dégg man ko téel ma ko yaa ma si doy mais bu ma ñëwee daf may jox ay facture naan ma dem naa gàll bi jënd naa ko ceeb def naa kii lii def naa lii te lépp man lu muy def après loolu man loolu laay wër man loolu moo may neex parce que xaalis xaw ma la naa koy def bi ñu nekk xale ba léegi laa la kon ànd boobu dëgg la kon tey moom bu dëddoo àdduna ma xamoon mébétam Fodé lu ñuy waxtaan dafa naan ma gaañ man maire bi bu ma ko dugalee si gàll rek nice Fodé bu ñu amee xaalis sa Fodé day am xaalis yi wallaahi dem fayal yaayam location 1 an kan moo koy def man ko yow foo yow loolu mënoo jënd tax terrain daaba affaire yi noonu man ma waaye sama xel sa nekk loolu man maire bi na nekk si jàmm gëm-gëm boobu bu ko ndaw amee yow nga xam ko ci moom ma yàgg waxtaan ak moom man ak moom kese ak yàlla yow moom mu génn àdduna non keneen bu xamul mébét man xam naa ko kon man sama mébét nekkul ma lu ma am xaalis mu am ma dem jox yaayam non man am naa yaay mais tey mébétam mooy mu duggaloon yaayam ci kër te ku xam loolu yombul terrain bi ma koy jënd du ma fàttali mu grand xalin sëy moo tax dama koy sant bu baax ci kanamu mbooloo bi fii xalin moo ma jàppale fu nekk wër naa fa biir kër bu am valeur ci biir jàmm gën mais da ngay gisee nit ñoo xam ne bu ñu xamee ne yow yaa ko soxla pour loolu dañuy yóbbaat prix bi feneen ba terrain bi ni ma ko amee ñu jaay ma ko 19 millions ma ñëw woo góor yàlla yëpp. kon terrain bi def nga ci jëndee nga ko 19 millions. waaw yow terrain bi li ma fi def si xaalis mënu ma laa wax lii la terrain boo jënd kese te tabax ñëwagul non ma woo góor yàlla yëpp ma ne ko man xaaruma kenn góor jàpp ci góor ba góor yeeg fa mu jëm. chaque jour bu ma xëy damay yor sama pic di piqué mais li ma bëgg dama koy def parce que lu ma sama gëm-gëm la samay xarit fekk si ma si may dem États-Unis jël liggéey bi yëpp bàyyi ko si loxo wëcc parce que moom laa joxoon ay cag-cag pour muy liggéey ma ne ko bénéfice boo am demal foofu nga liggéey ko bi ma ñëwee fii dama fekk liggéey bi nekk ci beneen méthode ma ñëw rek àggale lépp mu jeex kon ñun lii lañ doon ñaan yàlla lii nag mooy suñu mébét ñun lii lañ bëgg parce que Fodé bu amee ndam ñun am nañ ndam di koy ñaanal lii mu nekk lu ko jig te lii da ngay gis ay nit ñoo xam ne dañu naan la ah Siteu li nga def dafa rafet moo tax ma def ko dama ko xam Fodé li ma defal wallaay aw ma fay kon maa ngi koy sant di sant Sénégal ñëpp di wax ne ñun ndaw banlieue bi laay wax de ndaw Diamaguène dama bëgg ñun ñëpp ñu booloo waat ñu booloo Fallou man dama doon am juróom fukk sa du ma ko lekk sama yaay laa ko yóbbu damay jóge marché Diamaguène daw ba sama kër yaay joxo ko te du ma lekk kon loolu man coono yi ma daj dafa métti yaa ngi dégg kon tey man am man amaguma dara de mais am moo ma saful waaw xamul tax safuma parce que damaa xam fu ñu koy def ma def ko mais dafa am lu gën a fees ci man muy nekk sama xol muy li nekk dëggu ci man ma jàpp nit te yàlla rek tax ba mayel bi looloo tax kii man dama gisoo ma xamoo ma ko sa politicien 2015 daa xam amul lu may dugg ci làmb te duñ ci waxtaan li si xaar bu ma wax dama koy nangu Père Maxime yi du ma bàyyi ma fenn mu may jàppale boobu ba léegi si nguuru Ablaye Wade laa la wax de ba lu ñëw ba tey mu may jàppale kon kooku kan laay war a jàpp ko dul kii dama koy jàpp fukki loxo ak ñaan di wax ne encore une fois di wax ne maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp képp koo xamee jàppale nga ma ci chantier bi samay xarit samay am di jàmm sant naa leen gërëm naa leen di wax ne maa ngi ñaan yàlla jàmm si dëkk bi di wax ne ñu ñëpp dañoo war a jàppoo nekk benn ñu boo gisee ñu woote jàmm lii mooy jàmm
lii mooy tawféex waaw ñun li ñuy wax man concerné wul kenn si àdduna parce que man sama gëm-gëmu bopp la man bu ma amee kenn ku may topp kenn kese la mi maam Serap Fall man Baye Fall laay topp man amul man du ma décider man sama décision man sama gëm-gëm bokkul ak gëm-gëmu maama Lamine bii ak lu muy nekk sama xarit ma koy bàyyi xelam mais man sama xel man lu dul jàmm moo ma ko gënal nekk sa gëm-gëm waaw jàmm laay ñaan si lépp parce que jàmm lañ ma xamee jàmm laay dund man nii ma toll boo ma bëggee dugal si fitna gaañ da nga may sonal. Siteu ñu ñëw sa digganteeg Serigne Sidi Alxuraan. waaw ki la defar. waaw ba nga mel ni nga mel. sa diggante ak moom. waaw ñu gis démb mu ñëw fi ay xaaju guddi def ñaan ci kër gi sa digganteeg sëñ Sidi Alxuraan. waaw mooy li ma la doon wax bi ñu nekkee ay booy rek chaque jour maa ngi koy junj du wax yëpp la ñuy yóbbu mu yegg waaw ñun bi ñu nekk booy dañoo bari woon te dañoo déggoo woon. te ñun ku ñu mosaan a gis da nga yaakaar ñii ay defkatu ñaawteef lañ léegi ñun bu ñu mosaan a ñëw Daaru Salaam ñun maanaam ñu bari dañuy clamé foofu des fois ay police dañu fay ñëw mais sëñ bi dañu doon téye foofu di ñu bëriloo mbapat maanaam organiser mbapat ci biir kër gi foofu noonu foofu lañ doon organiser ñun ak ñoom booy sëy numéro 2 ay ñoom gëw su konaa yëpp bëri nañ foofu konaa daan naa foofu final yaa ngi dégg ñun ñëpp bëri nañ foofu laa doon bëri ay tournoi chaque année ma koy jël léegi nag man sama làmb foofu la tàmbalee Touba laa tàmbalee bëri Touba Daaru Salaam sama biir kër Serigne ma fay jël tournoi mbër yëpp di fay ñëw ma koy jël ba mënatuma bëre foofu ci laa ñëw Ndakaaru làmb ji topp ma ay Baye Fall ñoo ma doon gunge dañuy sikar di majal ba egg dégg nga man noonu laa tàmbalee bëre man noonu laa tàmbalee bëre waaw mu nekk loo xamante ne man li ne ci man sax xaw ma fu mu ne ci man moo tax rëy waruma moo tax beew waruma réew waruma man nit dafay def loo xamante ne sax waaw yow man maa la gën a capable lépp mais damay sëgg xam lu ma la xam ne yàlla rek mooy jaam yàlla mooy boole nit parce que tey mënu maa def ni ma def ma nekk samay junniy morom samay morom yu bari mais mu jiital ma seen biir def ma nu mu deful kenn si ñoom kon man damaa war a doon keneen koo xamante ne duma kenn si ñoom mooy ma oyof waajee sama bopp dal jàpp ñëpp man ñëpp laa jàpp ñëpp laa fonk. waaw c'est léegi li ëpp ci jeunesse bi. léegi kàddu yu ñaaw rek la ñuy nekkee ci biir réseaux sociaux bi. waaw léegi jikko yi dañu changé surtout la jeunesse sénégalaise. tey boo amoon kàddu yooyu lancé jeunesse bi. waaw loolu li ma ciy wax rek mooy gis nga ku sa waajur yarul sa waajur ku mu yarul bu la mbedd bi diggée ne dalay yar dalay nax mbedd bi mënul yar kenn ku si nekk yaay jaayante ak sa bopp yaay jaayante ak sa bopp nga am yar am i teggin parce que yari teggin ak nga ñàkk teggin tamit ñaar yëpp a yem de dama naan pour man doo si gis dara mais boo wéetee da ngay xam ne lu baax rek am solo boo wéetee da ngay xam ne lu baax rek am solo kon ñu koy def ñun nañ leen ñaanal rek ndax parce que bu ñëpp baaxoon nga gis ñoo xamante ne dañuy gédd seen cër ndax soxor kon ñun nañ leen ñaanal ñooñu noonu bis ñëw yàlla soppi leen ñu baax mais dama la bëgg a xamal benn affaire man laa wax de man damay toog di sant yàlla parce que man bu ma amoon xel pour dugal ni si ñaawteef kon gën gën maa pare parce que man damaa yor lépp damaa capable lépp mais man lu rafet rek moo sax sama xol man bu ma wéetee sax lu rafet rek laay xalaat jërëjëf waaw kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant Max Mbargane bi non damay wax de Max Mbargane bi dama koy sant parce que xam nga lu tax ma koy sant ba léegi dama naan ñu bari dañoo umpale sama diggante ak moom Max Mbargane bi ñu bari dañoo umpante sama diggante man ak moom parce que kii nii bi may nekk lamsaar di jàng bëre boobu man bu ma jógee entraînement damay soxla ay weccet yi dama ko naan ko père ak ñuy tëgal tournoi mais moom junni bu ñuy lekk si moom man day nekk lu rëy si man parce que damay am yàqim dama ko yóbbu mais mu ciy def ba tey ñu doon champion benn mag dafa ma mos a wax mu ne ma la moo tax ngay jox Max Mbargane 10% bi nga koy jox ma ne ko moo ko moom ma ne ko moom moo ko moom ma ne ko bu ma amoon ay milliards mu ne ma naam ma ne ko moom loolu mu ne ma non ay mbër yu bari dañ koy wàññi affaire yi noonu ma ne ko non wërsëgu jàmbur kenn mënu ko wàññi parce que boo ko wàññee si moom dina la tere nga doon champion keneen
fëlaat feneen fu dul yow di ko jox te di ko koy jox te doo xam fu mu jóge ci moom kon moom gàcce ngalaama di koy wax ne yàlla na ko yàlla fay di sant samay xarit di sant samay am di jàmm xale yi nekk ci réseaux sociaux waaw di manque de respect suñu kilifa di waaw xale yooyu di xëtti ndigal lan nga leen di wax waaw mais li ma wax si loolu wax naa ko ku sa waajur yarul mbedd bi mënu laa yar jërëjëf yar si nit lay ne jërëjëf jërëjëf